dal leen ak jàmm coowal passeport ya ca assemblée nationale pënd ba wureek war na ubbil yéene kaay bi di nee na ministre de la justice nag saisir na assemblée nationale ngir ñu jublu ci mbiru député yooyu nag ñuy joxoon ci wàllum trafic faux passeport diplomatique fi mu ne nii nag ministre de la justice ko na almet ba nag teg ko ci kaw matt bi mbirum député yooyu nag léegi mu leer nag Mamadou Sall ak Boubacar Biagui fi mu toll nii nag lu tolloo ko ñaar fukk jàpp fanweeri fan rek yoon dina leen ni ñuus ngir rek ñu gindi leen ci seenu ëllëg le témoin yéene kaay ne mbir mi nag la muy xeeñ neexul dara ci ñoom ndax nag boo moywul seeni passeport yooyu moo leen nar a yóbbu ca rëbës source aane léegi kay Moustapha Niasse amatut lay ministre de la justice nee na ko mbir mi naka na booy jëppét yéene kaay bi ne lii xeeñ nag ci député yi xetu ndungu seen dëgg la amee laas yéene kaay naka nataalu maître Malick Sall la xëy mu mel ni nag ku seexub lem di muuñ enclenché na procédure ba ngir rek député yooyu laale ci wàllum trafic faux passeport diplomatique ñu lijjanti seen mbir le mandat quotidien nag ne le garde des sceaux kobos lañ jiite l'Assemblée nationale sa kër Madiabel di Moustapha Niasse mi ñu tàggee ni ki démb dekkiwaat na moom si boppam moo àddul boppam la mu xam li rek te mooy lu wokkul dërëm wokkul ko bataaxal boobee la yónnee doomam ji di Anta furi tiga tege enquête yéene kaay xëy tegub ab loxom ak ci tabax yi dëkkee mabbu ci réew mi yéene kaay bi nag xëy na def si ab l'enquête bu xóota xóota waaye nag la mu ca gis rek mooy saa bu jee amee ci tàng-tàng bi nag ñëpp daanu ko ñaawlu naqarlu ko ñaari fan ñu noppi fàtte ko loolee tax nag docteur Sara Ndiaye di ab sociologue nee na nag wàllum indignation ab entreprise la fii ci réewum Sénégal waaye nag lu waay wax lu ne nag wàllum impunité moom fës na lool ci service état bi ministre Abdoulaye Sow sàkku na nag ci waa inspection générale du bâtiment ñu def seenub liggéey ci anam ya mu gën a rafetee ubbiteefu l'école yi nag boo sàgganee rek du rafet ndax bari na ci loolu ay jafe-jafe yoo xamante ni ñoo ngi fi ne cobbooy école yoo xamante ni ndoxu taw yi ñoo ko nangu formation 5000 enseignants yi nag loolee cooli ne cobbooy ak wàllum police yi nga xamante ni l'observateur nee na du pare fii ak école di ubbi réew mi quotidien wax lu yéeme te mooy téeméer boo jël rek ci école privée yu Sénégal nag juróomi benn légalu si ci jamono joojee moom les écoles ne ab xayma wane na ne école sénégalaise nag moo ngi raam jëm ci wàllum privatisation waa ko si def ne état warta financé ab njàng boo xamante ni xaalis dong lañ cay wuti leen ko ba am ko tribune yéen a kaay nag ñoo ngay fipp ba léegi gannaaw ba ñu ne ràpp nag seenu compte bancaire ya ëllëgu liggéeykat yi nag ñoo ngi ci xottu gerte Touba Tivaouane Medina Baye Yoff ak waa jàngu bi ñoom ñëpp nag waa D-Média interpellé nañ leen seenu jafe-jafe boobee lii quotidien xëy interpellé état bu Sénégal nee na nag bu lois bi seeree bu askan wi am ciy jafe-jafe moom état bi rek moo ci ànd nañu nag ci kàddu xalif général des Tidianes nag léegi moom leer na nañ Tivaouane duñu gàmm ren jile tàggat yaram ci juróom benn at nag Aliou Cissé wóolu na lu tollook téeméeri footballkat ñoo ko déggandoo jàngin jëf bu ëllëg